di sunu xutba tey mi ngi jëm ci dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla. ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni moo rawante diggante jaamam ñi ci ay melo ak i mbir. am ci jaam ñi ñu nangoo topp yàlla waaye am ci ñoom ñuy moy yàlla. mu am ci ñoom ñuy sant yàlla waaye am ci ñoom ñuy weddi xéewalug yàlla. yàlla nag moo xéewale jaamam ñim tànn def leen ñuy caabi aw yiw di caabi juy tëj aw ay. kon ñu ngi tudd sellug buur boobu nga xam ni lépp lu am moo ko dogal di seede ni amul benn buur bu dul yàlla. di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la waaye yonent bi yàlla la te moo gën ci jaamu yàlla. moo ngi julli ak a sëlmal ci moom yal na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci ñoñam ñi ak saxaabaami ak képp ku leen nangoo topp. ginnaaw loolu jaami yàlla yi dañ dellu ragal yàlla sunu borom te xam ni dafa bokk ci xereñuk sunu borom mu def lu baax ak safaanu lu baax lépp di ay màngasin. ak texe nag ki mu ñeel mooy ki nga xam ni daa fexe ba doon caabi ubbi aw yiw doon caabi juy tëj aw ay. bu ko defee toskarate ki mu ñeel mooy kii caabi yoo nga xam ni daa doon caabi juy tijji aw ay di tëj aw yiw. kon mbokki jullit yi yal na nu yàlla dolli yërmande mu góorgóorlu ci jaamu yàlla sunu borom ci wéyal ndigalam yi nga xam ne jaamu yàlla kat yamut ci ñëw ci jàkka ji yamut ci woor yamut ci joxe asaka ay jaamu yàlla da caa bokk dimbalante ci diine ji la bokk ak digle lu baax ak aaye lu bon. digle ak aaye lu mënta ñàkk la ci diine ji. dimbalante tam lu yàlla santaane la ci diine ji ndax alquran daa wax ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. jullit ñépp ay mbokk lañ kon dee leen yiwénalu seenu mbokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni benn jullit gëmam du mat mbata bu lim bëggal boppam lu bëggal mboolem mbokki jullitam. kon ñu xam ni lislaam ay jikko la. jikko yooyu nag jaamu yàlla yi sax lu ci yàlla wax boo demee ba ca daaneel ba dalay tegtal ni day waral nga am jikko ju baax. bu la waxee julli dalaa wax ni inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. julli day tee def lu bon di tee def lu ñaaw. bu la waxee asaka a wax yonent bi ne ko xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. asaka ji ngay jël ci ñoom day sellal seeni jikko da leen di laabal. bu la waxee koor comme ko daanee la mooy la'allakum tattaqun ndax ngeen am ragal yàlla. ragal yàlla mooy lépp lu la war sa digg ak sa borom nga def ca la nga man yéene la ca des ak sa digg ak say morom. bu la waxee aj màkka ni wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. kon daa mel ni loolu lépp li muy jur mooy jóob ñu ci jikko ju baax. jikko ju baax da caa bokk lépp lu sa mbokkum jullit nekk da nga man ca dara nga laabiire ko. boo ko mënee laabiire ci wax boo ko mënee laabiire ci jëf boo ko mënee dimbale nga def ko. te lislaam dafa sopp kuy wax lu baax luy bëggal nit ñi tey dafa bañ képp kuy wax loo xam ni day naqari nit ñi. kon nañ dimbale te kam sunu kàttan ci jëf ak ci wax ak mbépp mbokk mu ko aajowoo. mel ni fan yi gis nanu sunu mbokk yi ci Tuubaa la fa xew nga xam ni dogalub yàlla la bu wàcc ci ñoom mu am ñu baree bari di ay jullit di ay taalibe seeni kër yàqu ñu génn ci biti
seeni dund yàqu lañ amoon lépp ñu ñàkk ko loola nag lu war la ci jullit ñëpp rawatina taalibe bi gën a feddali ko nag ci sëñ bi joxe ndigal Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ni bu ne kenn nan tàmbali te jéem koo defal sunu bopp bu ko defee sëriñ bi joxe ndigal ci dëkk bii ñu dimbalante ak sunu mbokk jullit ñooñe loola bu ca kenn xeeb dara bu ca kenn yéem dara lépp lu ca waay def ngir jëmmi yàlla dana la ko fay bu ëllëgee fay gu rafet ndax yonent bi moo ni yàlla kat mi ngi ci aajo yi nit ki ci soxlaam li fekk nit ki mi ngi ci soxlay mbokkam bu sa mbokkum jullit amee tiis ak naqar nga jàppale ko képp ku wuññil ab jullit njàqare yàlla dana la wuññil njàqare ca yowmal xiyaam képp ku nànnal jullit bu mar yàlla dana la nàndal ëllëg ca dexe àjjana ya képp ku jokk bokk def lu baax dimbale sa mbokkum jullit na la wóor ni def nga lu neex yàlla lu neex yonent bi kon nanu góorgóorlu ci loolu te def lépp ngir jëmmi yàlla muy lu sell ngir jëmmi yàlla luñ ca man ñu dajale ko yóbbu ko jox ko sëriñ Muntaxa ñu boole ko ca loolee ñuy dimbalee mbokki jullit yooyee loro te xam ni loolee ñu leen dal mën naa dal ku nekk nit feek muy dund ak dundam jeexagut lu nekk mën na caa xew ñu xam ni dimbalante googu lu taxaw la ci lislaam ci alquranul karim tegtale ko ba tàyyi jullit ñi dimbale guñ war a dimbalante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa nekk ci Madina am mbokk jullit moo xam ni ci ñuy jóge Màkka la xiif ba sonn ñëw ci yonent bi ak kër yonent bi dara newu ci yonent bi yabal ko ci benn saxaaba ku bokk ci ansaar yi kooko fekk moom it lam yor doyut mu ni soxna si da ngay defar reer bi boo andee raxasu ba teg reer bi da ngay fay làmp bi mu def noona mu bokk ak mbokkam moomee di ko jal te fekk moom lekkut kooka di lekk ba suuru yàlla wàcce ci loolu alxuraan kon loolu mooy diggante jullit ak moroom bi kon dimbalante lu yàgg la ci lislaam arab yi sax dañ daa wax ba lislaam amagut ci seenu jaahiliya ni unsur axaaka zaaliman aw masluuman dimbaleel sa mbokk moo xam daa tooñ wala dañ koo tooñ loolu du woon wax ju jub waaye benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax ni unsur axaaka zaaliman aw masluuman saxaaba yëpp jaaxle ni ko nun de lool jaaxal nanu ci lislaam ndax mbokk buñ ko tooñee xam nañ lañ koy dimbalee waaye bu tooñee nan lañ koy dimbalee mun ni la bu tooñee da ngay jàpp ci loxoom ni ko yow kat yaa tooñ génnal ci lii kon lislaam xeebu dara ci lu baax baat bu baax benn baat bu baax boo wax ngir yàlla wala jëf lum tuuti yàlla mën na la caa fay tuyaaba joo xam ne bu ëllëgee dana la jaaxal lii fu mu jóge kon nañuy dimbalante ngir yàlla képp ku xettali sa mbokkum jullit mu lot yàlla dana la xettali kon nun ak yéen ñëpp yàlla nanu yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril boo diggee YouTube day bind Touba Point nga laal kolos ba abonné mboolem station bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah.